Assalamualaikum warahmatullah sama gaay maa ngi nuyu bu baax ku abonné gul nag maa ngi lay ñaan nga abonné wu activer cloche bi pour nga bañ a raté si yeneen vidéo yi di ñëw gaay nag sama gaay ñu bëri fii ci whatsapp bi rek la ñuy commentaire day ñëw ci whatsapp bi di ma envoyé ay commentaire di leen commentaire fii ci YouTube bi parce que moom may chaîne bi doole commentaire ak j'aime yi ñoom ñooy may chaîne bi doole den laaj ci j'aime yi di commentaire fii encore ci YouTube bi tey dañuy eggali histoire Seydina Xotar ak Musa alayhi salaam ginnaaw bu ñu àndee li xew-xew ba mëntuñu ànd ba ñu war a tàggalikoo léegi nag Xotar ne ko dama lay expliquer nag lépp li nga xamante ni jotoon na xew ci suñu diggante ci suñu ànd lépp lu xamante ni jotoon na ci xew dama la koy expliquer leeral la ko léegi nag dañuy commencé ci bato bi parce que bato bi ci lañ njëkk a jot mu ne ko gis nga bato bi ñu duggoon bato bi ñuy yóbbaale woon parce que avant loolu ne woon nañ am na arrêté nañ yeneen bato mais ñooñu nangu ñu leen woon yóbbu bato bee nangu woon yóbbu nag mu nekk bato boobu ay jirim ñoo ko moom fukki jirim te fukki jirim yooyu juróom yi dañoo lompoñ maanaam mënuñ liggéey ñu ngi seen kër toog yeneen juróom yi nag ñoom ñoo nañ ci bato bi ñoom ñooy liggéey di ko indi pour ci lu ñu dundee juróom yooyu te moment bu ñu duggee ci bato bi amoon na beneen bato bi nekkoon suñu kanam demoon nañ ba dab ko mooy bi ma bënnee gaal bi juste am na ay soldats yi dugg si xool tuuti après demaat mu ne ko Moussa ne ko kay waaw yooyu ñooñu kay gis naa leen mu ne ko soldaar yooyu nag benn buur bu mag bu am doole moo leen yebal maanaam mooy buuru dëkk bi chaque at day xool bato yi gën a baax ci dëkk bi daf leen nangu boole ko ci moomeelam te ñii bu ñëwoon tey fekk bato bi normal dañ koy jël liñ fekk mu bënn bato bi nag ba ndox bi di dugg moo tax ñu yaakaar ni bato bi baaxul ñu xool rek après génnaat dem te buñ ko nangu woon ñii dinañ torox parce que ñii bato bi rek lañ yaakaar te ay miskin lañ amuñ dara bato bi rek lañ am ci lañ liggéey moo leen di dundal bu nangu woon seen bato bi ñoom dinañ kii dootuñ am fenn fuñ liggéeyee looloo tax nag yàlla jox ma ndogal pour mu bënn bato bi moo tax tamit bi ñooñu demee ma daal di defar bato bi ba mu baax léegi nag ñaareel bi mooy xale bi mu rayoon ma ne ko gis nga xale boobu ma rayoon ay waajuram ay nit ñu baax lañ ay nit ñu baax te moom dafa sàggan lool maanaam bu màggee kàccoor ak mbon mooy nekk ci moom ba dina tourner ay waajuram ci li mu nekk maanaam xale bi bon na façon bon boo xam ne bu màggee façon bon boo xam ne jéggi na dayo ay waajuram nag ay nit yu baax lañ ay jaamukatu yàlla lañ maanaam waa dëkk bi yëpp baax rek lañ leen xamee te baax rek lañ leen seedeel tamit nit ñu baax lañ nit ñuy jaamu yàlla lañ te xale bi dafa bon maanaam xale bu ndaw la mais bu màggee xale bu bon lay nekk maanaam yéeféer lay nekk te dina détourner ay waajuram bañ fekk si ko ci lu mu nekk parce que dañ ko bëgg lool ba gëmewuñ ko te moom kese lañu am looloo waral loolu moom kese lañu am léegi nag métti na nag si ñoom torop métti na si ñoom lool dee bu mu dee yàlla ma jox ndigal nag pour ma rey ko loolu nag ñoom métti na si ñoom mais dañoo xamul rek waaye dinañ amaat beneen doom bu baax koo xam ne mooy gën kii fuuf doom bu baax buy mel ni ñoom boo xam ne bu màggee day jaamu yàlla ni ñoom day tax sax ñoom ñu gën a jaamu yàlla parce que doom bu baax lay doon waaye kii moom ku bon lay doon loolu moo tax yàlla jox ma ndigal pour ma faat ko Musa alayhi salaam yéemu lool ci xam-xam bi yéemu lool léegi nag mu ne ko miir bi
miir bee des miir bi doon daanu après ñoom ñu defaraat ko wala Xudar defaat miir bi. Xudar ne gis nga miir boobu ñaari xale ñoo ko moom, ay jirim lañ, maanaam seen papa dafa génn àdduna te dénkaane bi mu leen bàyyil mi ngi ci miir boobu, mi ngi ci ron miir bi mu suul. waa dëkk bi nag li ñuy bon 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 parce que waa dëkk boobu lañ ñëwoon pour wut fu ñu fanaan, wut tamit lu ñu lekk. waa dëkk bi kër gu ñu dem dañuy bañ, duñ leen nangu jox lekk, duñ leen nangu jox naan, duñ leen aal tamit fu ñu fanaan. buñ mujjee fanaan ci ron miir bi ci seddaay bu metti boobu. mu ne ko waa dëkk bi lu ñuy bon bon xale yi seen waajur ku baax la woon, góor gu baax la, góor gu baax ku doon jaamu yàlla, góor gu baax kooku bonul ni waa dëkk bi. léegi nag xale yi seen dénkaane daf koo suul ci ron miir bi, da koo suul ci ron miir bi fay te da koo dénkaane nag xale yi balaa ñu see jot il faut ñu màgg ba majeur. buñ màggee ba nekk ay muskalaf ci lañ soo ko jot ci seen dénkaane boobu noonu bee seen papa bàyyil. te bu miir bi daanoo ñoom duñ jot ci dénkaane bi. bu miir bi daanoo ñoom duñ ci jot, te balaa ñu see jot tamit il faut ñu dem ba màgg. loolu la ma yàlla xamal nag, jox ma ndigal tamit pour ma defaraat miir bi parce que bu daanoo rek xale yi duñ jot ci seen ndono. am na ñu ne nag ndono boobu benn aliwo or la, nee na ñu ngi ci bind bismillahi arrahmani arrahim. yéemu naa ci ki xam ne yàlla mooy dogal ba pare di sonn. nee na yéemu naa ci ki ba pare mu ne yéemu naa ci koo xam ne ni bésu penc dina ñëw te dinañ la xisaab lépp loo am dinga ko leeral fan nga ko jëlee ba pare ngay dajale. mu ne yéemu naa ci koo xam ni xam nga àddina nu muy demee, nu mu tëddee ak nu muy wëlbatikoo ba pare sa xel di dal. en tout cas daal lu ci mënti xew, ñi ne nañ dénkaane bi aliwa or la, mais daal en tout cas am nañ dénkaane buñ leen dencal ci miir bi te buñ màggee lañ ci war a mën a jot buñ majeure te tamit buñ ci jotee dina leen njëriñ lool. te bu miir bi daanoo tamit duñ ci jot. donc daal mooy li gën a wër mooy seen dénkaane mi ngi ci ron miir boobu ñu suul. bu miir bi daanoo duñ ci jot, te tant que majeuruñ tamit duñ ci jot. léegi nag Moussa alayhi salaam yëm lool delluwaat sant yàlla bu baax ci bu mu ko boolee Xudar alayhi salaam. léegi nag ñu war a tàggatoo. Xudar ne ko loolu nekk moo jotoon a xew ci suñu ànd, loolu moo jotoon a xew parce que nag ba léegi Xudar alayhi salaam jàngalagul Moussa dara ci xam-xam, parce que dafa ñëwoon pour mu jàngal ko xam-xam, mais ba léegi jàngalagu ko xam-xam parce que tooguñ ba léegi Xudar ne ko lii mooy xam-xam ak lii la ak lii la. ba léegi ay affaire ñooy xew ci seen diggante rek, ci seen ànd. dañoo ànd di jëm ci benn yoon. Xudar alayhi salaam moom di def ay loo xam ne yàlla moo ko sant. Moussa alayhi salaam di ko laaj ba seen ànd war faa yem. Moussa Xudar yi leeral ko ci loolu noonu ci seen ànd bi, mais ba léegi tooguñ mu ne ko lii ak lii ak lii mooy xam-xam. léegi nag Moussa alayhi salaam sant ko gërëm ko ne ko nag comme dañuy tàggatoo fii lañ suñu ànd di yem, danga may jox ay dénkaan yoo xam ne mooy ci sukkandikoo dina ma njëriñ lool. Seydina Xudar ne ko maa ngi lay dénk bul di dox mukk ci loo xamante ne ni amoo ci yitte, maanaam bul jóg di dox mukk ci dox yoo xamante ne ni amul la benn njëriñ, dox di taxawaalu loolu bu ko def mukk. heure boo jógee di dox na fekk li nga dox lu la amal yitte lay doon, farata daal ngay dox. mu ne ko incha allah. mu ne ko fexeel ba bul ree mukk loo xamante ne nii
nekkul lu xoromu lool ba war laa mun a reetaan loo. Fexeel bul forcer ree mukk di ree ci loo xamante ni jarul nga koy ree. Fexeel daal ba booy ree na fekk loo xam ne lu jara ree lay doon. Bu ree mukk ci loo xamante ni aajowul woon nga ciy ree di reetaan si ñàkk xorom. Fexeel daal ba loolu bu ko def. mu ne ko tamit bul ayibalati mukk mu ne ko bul ayibalati nit, maanaam bul gis mooykatu yàlla mukk ba di ko ayibloo. Bul gis nit mukk mooykatu yàlla ba nga koy ayibloo wala nga wut foo ko dëkkal. mu ne ko sa bopp na la doy dong, say problème dañ la doy dong. Bul gis mukk nit ne kii kat kàccoor la mooykatu yàlla la ba am len loo ci wax, sa yoon nekku ci. Yow say ayib nañ la doy dong, jooyal say ayib kese, bàyyil ayibu jàmbur. Sa bés na la doy parce que ku nekk di nga am bés, te ku nekk sa bés na la doy. te yoon nekkul ci mooykatu yàlla beeg bandi beeg bul ko ayib rati mukk. Seydina Xudar ne ko lépp tamit looy def lépp loo bëgg a def loo xam ne daf lay njëriñ tey def ko rek te bul xaar suba. maanaam lépp loo war a def loo xam ne daf lay amal njëriñ bul ne bàyyi ma bàyyi ba suba wala ginnaaw suba, jugal rek nga def ko parce que suba xamoo ndax di nga ko fekkeem doo ko fekkee. lépp loo war a def daal te nga mun koo def tey def ko, bul xaar suba wala ginnaaw suba. noonu nekk Xudar ne ko yii ma la dénk de soo ko jàppee dina la amal njëriñ lool. Xudar Moussa alayhi salaam nekk sant ko lool gërëm ko. noonu nekk lañ tàggalikoo diggante Seydina Moussa ak Xudar alayhi salaam. fa lañ tàggatoo ku nekk dem. jëlee lañ tamit ci Abu Humaama al-Baahiliyu moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn jour ak ay saxaabaam mu ne leen ndax du ma leen nettali tuuti ci Seydina Xudar ñu ne ko aha kay yaa rasulallah. léegi nag mu ne leen Seydina Xudar alayhi salaam dafa am benn bés muy doxantu ci marché Cham yi gën a mag yi ci gën a xumb daal muy doxantu dajeeg benn jaam boo xamante ni